jaaraama maam Cheikh Anta yaa gëm Bamba yaa tar yaa tabe tegam yonen ba bokk jullit yi bokk taalibe yi asalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu ci ndigal Seex Muntaxa Mbàkke xalifa général kullu murid yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér ci ndigal Sëriñ Moodu Maamun Mbàkke xalifa maam Seex Anta Mbàkke borom Daaru Salaam Sëriñ Mbàkke Amidun Daaru Salaam ibnu Sëriñ Moodu Maamun Mbàkke moo leen di yëgal ak a fàttali bisu fàttali ko ñaanal way juróom Sëriñ Maamun Mbàkke moom Sëriñ Amidun Mbàkke ibnu maam Seex Anta Mbàkke borom Daaru Salaam ñaan googu muy amal at mu jot ren ñu jàpp ko aljuma ñaar fukki fan ak juróom benn ci weer wii maanaam le 26 avril 2019 ca këram ga ca Daaru Salaam Sëriñ Mbàkke nee na mi ngi ci woo ñépp góor ak jigéen mag ak ndaw bawul kenn di ca woo daayira ma Faatixul Bisri bu Tuubaa Jomatil ca kanam njiital daayira ba di Sëriñ Daam Faam nee na dinañ fa amal njàngum alxuraan ak xasida ak ay salaatu ala nabi bu waay man togg fa ay ñam joxe ñaanal way juróom wii di Sëriñ Maamun Mbàkke suñu borom doole lay yokk ay leeram te tas ñu ci barkeem di ñaanal mboolem way dawlu yépp suñu borom yërëm leen taxaareel na aljana bi jaahi sayyiduna Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam Sëriñ Mbàkke nee na mi ngi ci woo mboolem bokki kajoor yi yépp ak bawal siin saalum ak jolof bawul fenn mboolem ko man salaatu ala nabi wala nga mën a jàng alquranul karim baa xasida mi ngi la ciy woo aljuma le 26 avril 2019 ca këram ga ca Daaru Salaam ga ca ginnaaw armeel ya Sëriñ Seex Mbeng Baay Faalub maam Seex Ibrahima Fall Baabul Muridiin ki jeex tàkk ci maam Seex Ibrahima Fall Baabul Muridiin moo di Sëriñ Seex Mbeng moo fi andi communiqué bi ci MTG communication Sëriñ Mbàkke Amidun ca Daaru Salaam dafa takk jóg aw tànki maam Seex Anta Mbàkke ma di maamam di xeñtu mborom ci lislaam Sëriñ Mbàkke kat uuf na ay rakam fa seen baay ba féete woon fa la teg bëtam yërëm leen tey sàmm ngorom mat na sëkk baayam Sëriñ Maamun xëy na dem fekki Seex Anta way juram Sëriñ Mbàkke tiitul rafalul bëtam mat sëkk baayam ba la jël fitam Sëriñ Mbàkke siisul tey boddewul soxor ay rakam ku ne jël na sa cër Sëriñ Maamun mi xalifa tey ci kër Seex Anta Mbàkke rek lay dabug bëggam jaajëf MTC communication la woon Mortale Gueye daw leen indi seeni publicité fii sidi borom gaawaan teram nga ngañ ci wàllu yàlla fees nga palaas santal teewul yàlla sidi borom gaawaan fees nga palaas santal teewul yàlla yow la faraay te teg na tuy maarab yow la faraay te teg na tuy maarab ngir xam ni man nga xawsu man nga xoddu yoonu murit sempe nga seen raaya saw des lu ni giro ba mi daaya